بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم وعليكن وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. di sant yàlla ci mboole mi xéewalam bim ñu jagleel, di ko gërëm ci loolu, waaye di ñaanit yal na nu xiir ci boppam ci ñu bokk ci jaamam yi koy sant daa iman ci xéewalam yi mu ñu jagleel, ci kaw dogu ak nangu it màggaayam màggal ko it jox ko dayoom bi nga xam ne moom la yellool, ci xam ne moom mooy buur bi màgg. di ko santit ci mboole mi xeeti xéewal ba gën a rëy nag ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu jagleel muy sopp alquranul karim, gannaaw ba mu ñu ci yombalee ràññee bi ak góorgóorlu bi, te lépp loo xamante ni ñu ngi ko caa dégg di ko topp yàlla nañ ko njëriñoo fi zahiri wal batini ala dawaami insha allah. ñi ngi doon taataan kàddu ya yi nu jàng ci biir suratul baqara, firi bi nga xam ni dañoo fekk ñu firi ko ba noppi, waaye ñu kaa baamtuwaat ci làkkum olof bi nga xam ni moom la nu nàmp ak lanu yàlla yombalal ci ay xeetu làkk ñu mën ko cee wax, ngir gën a tas ak gën a yaatal yoon bi nga xam ni mooy sunu yoon, te mu leer ñun naññ ni benn yoon gënaluñu ko, waaye ñu amit yaqin ni moo gën mboole mi xeetu yoon. ñi ngi tollu woon ñaar fukkeeli aaya lanu bàyyeekoo, waaye ñi nga dalee woon ca ñaar fukkeeli aaya ak ñaar alhamdulillah ci suratul baqara, gannaaw ba nu ràññee sunu alquran bi, gannaaw ba nu amee dal li ñu jotoon a déggagum ni kat kii àttee mbiram moo tëralee nii lay mbiram, ba kenn ku ci nekk rek na mu la bàyyee sa xel noonu la la bàyyee kàddu yi, nga dawal sa xel di ko taataan di ko faram-fàcce. ay bi ñu mujjee wàcc loolu la nu gënoon a firndeel, ndax lu tax dafa ñoo xamal ni su ngeen demee ba nangu, bu ngeen demee ba seen xel gën a ñor, ba ngeen gën a nemmeeku ci kàddu yi ma leen jox, amaan na di ngeen ci jëlee as ragal, te ragal mooy rus naa def sàngam, jomb naa def sàngam, duma ko def ba mukk itam. dafa fekk gor yëg ne loolu
lu ñaaw la waaye ñaawteef yépp nag bañu la ràññeloo moo jara moytu bokkul ak la nga jombale sa bopp ci sa coobare waaye lañu la ràññeloo ne la lii ñaawteef la kooko jara ragal jara moytu foofu la yàlla waxee moo tax alquran dini fàttali saa su ne rek waxtu woowu ban yoon lañ ko war a jaare ak naka la ñoo fexe ba mucc ko ak naka la noo góorgóorloo itam bu mën koo jëfee ca dëgg-dëgg ja kon ba mu ñu la ràññeloo jullit dëgg naka laa mel ci mboolemi xeetu yamu ñu tànnal ne nañ ko jëfee mu joxe ci ay misaal kon mu nga gën a firndeel ni yoon googu ku ko topp rek yaa ngi ci mbaax waaye wax nañu itam mbaaxu ña jiitu woon ca ñun ak ñun ñii fi tollu tey ak lay ñëw ëllëg kon kumpa jeex na doxantoo ndànka temp-tempal loolu mooy li gën a wér te ñu war cee bàyyi xel ndax fa nu jëm xam nañ ko kon kumpa jeex na kon dox ndànk dal ndànk fa mu tënkee aaya ba ca ba muy wax sunuy xeet ak nanu mel ak la mu ci jagle bu nu toppee audio yi jiitu woon nii naa leen kenn ku ci nekk xàmmee nga sa bopp ndax seetu la boo xam ni gis nga ci sa bopp su fekkee maa nga woon ci lu baax yaa ngoog alquran a ngoog ndax alquran di ko jàng mooy xaasib nafsak isaabal sa bopp dina la wan tolluwaay boo xam ne amaan na danga juumoon mbaar ngëlëm dal la mbaa fàtte dal la waaye bu la fàttalee rek ci saasa bu dee lu ñaaw la wala njombe la danga ka muur bañ ku ko gis loolooy alquranul karim moo tax yàlla ne loolu lépp nag nan ko delloo moo tax mu ne inna allaha ala kulli shay'in qadir ndax yàlla day loolu lépp moom moo ko dogal lépp la wax amul lenn lu doomu aadama ñëwee nekkee ko jëfe ko ba fa muy téere yàlla ne na lépp rek qadirun nee na moo mën loolu di sànn kon nag bu fekkee xeet yi mu jiital yépp xamal nañ ñu ci benn bu ci nekk lan moo ca ñaaw ak lan moo ca rafet ba kenn ku ci nekk boo tolloo fii di nga xamit ca dëgg-dëgg yow foo tollu foofu nag la boole waatee ñépp nag ñun ñi ñooñoo ñeneen ña ñooñu ñépp ña ak ñii mu woondoo ñépp nag kon danga ca jàng ne yàlla day kuy négocier la ndax ñu bàyyi xel fa ñuy taseeg moom ëllëg mu ni kon xanaa suuf si doyu leen firnde la ma leen di wax kan mooy judd ba sa wayjur fayal la suuf si wala mu tànnal la asamaan pour nga dëkki fa mbaa mu téye la si kaw jaww ji yàlla nee na kama teg ci suuf danga toog ci suuf maa la fi teg ne jagleel naa la it nawet gi ñu nekk rek ay bii ñu mujj jàng tolluwaayam la ñu nekk ndax mu ngay xamal nan lay wàccee ndox mi ci kaw suuf ndox mi lan moo ko tax a ñëw gàncax ya moo génnee benn xeeti ndox la mu génneel la ay lii mu gàncax yoo xam ne sa giiru dund doo ko mës a jeexal at mii rek boo toppaate gàncax yi daa ci gis gàncax goo xam ne ba nga juddoo ba nagar nii masula kaa gis kon foofu la nu toll woon muy bàkkal boppamit di tëkku
naan gannaaw ba ma defee lii lépp nag yéen nit ñépp nag gannaaw ba ma defee lii lépp na ma kenn ku ci nekk sante na ma la defee waaye falaa taj'alu lillahi andaadan wa antumu taalamuun ne waaye déet bu leen jël yàlla nag yett ko ni bant mbaa ngeen xooj ko muy tooy mbaa ngeen witti ko muy doom garab bi ngeen di lekk mbaa ngeen mala ko sàkk ci borom béjjën ya te kenn yéenewul sa bopp mel noonu ku ci nekk def naa la jëmma raafal la ba nga baax kon nan lay ñàkk doye di ko ba ngeen may jaawaat leeg banta yak jant baak weeri waak yii la xeet nee na déedéet da ngeen maa ut ci dëgg-dëgg moo tax mu ne fala taj'alu lillahi andaadan yii la xeet yépp ngal la bu leen jël yàlla nag di ko méngaleeg xeer wala weñ wala butéel wala plastique waxatuma la ak yére mbaa bant lu muy mën a doon nee na déedéet wa antumu taalamuun te leer na leen naññ ne loolu mënta nekk kon yàlla bu leen ko tolluloo foofu nag dëgg yàlla jar na njukkel jar naa gërëm jar naa jox tolluwaay bi gën a kawe bu nu jombale rek ñàkk ko gis sa bopp nag bu mu gën a foor nga ñàkk gis yàlla ba ne yàlla amul bul làmb say cër ba dajal ba ne yàlla bokk fi bul naago it diggante asamaan ak suuf ba ne yaa fi sës déedéet yàlla nee na wa antumu taalamuun te yéen xam ngeen xel ni sore naa lii lépp gis sama tur nag ba tax ne teew ma rek nekkatuma allahu akbar kabiran walhamdulillah kasira wa subhanallah bukratan wa asila kon ñu nga ca tafsir ba te ñu nga bàyyeekoo ci ñaar fukkeeli aaya ak ñaar ca suratul baqara inshallah bu fu nu yàlla yemale gannaaw lii lépp nag mawla subhanahu wa ta'ala di ci waxtaan ak ñun aaya baa nga naan wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin sadaqallahu al-azim mawla nee na wa in kuntum su fekkee da ngeen a nekk ñoo xam ni lii ma leen wax lépp ak li ma leen won lépp ak li ma leen jagleel ak lépp fii raybin su ngeen amee dut mooy njort ngeen ni lu amul la su dul man yàlla rek làmb leen ba dajal yàlla boo leen yaakaar bu dul man wa illaa lépp loo xam ne dégg ngeen ni man yàlla maane maa ko fi def fekk ngeen ko fi maa ko moom seen téere ngi nii mooy seen alquranul karim maa ko wàccee mimma nazzalna ala abdina bii ma wàccee ci sunu jaam nga xam ne dañu ko wàccee jox ko seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu jaam waaye bu leen fàtte ni yàlla nee na moom ak yi malaayikam ñun ñëpp nañuy julli ca moom kooku la yàlla joxoñ foofu faatu bi suuratin min mislihi fexe leen ba indi benn saar bii ni mel nii suma saar bi ma wàccee yaakaar naa waxuma yeneen téere yeeg bindkat yeeg diina yeeg yeneen waaye fii ma toog di wax ay bii ma jàng nii
bu nu booloo woon ñun ñëpp ak jinne yeeg mboolem lu yàlla sàkk bëgg koo wax wallahi al azim araf bi duñ ko mën a wax bu wér. faatu indi leen bi suuratin saar boo xam ni min mislihi lu mel ni moom lay doon baqara bii kenn du ko mës a indi yaa xam foo koy jëlee waaye bii moom yàlla subhanahu wa taala seydina muhammad kese la ko jox nag coow li foofu la jeexee bu wér. in kuntum fii raybin su dee da ngeen a sikk nag muus ba yaakaar ne yéen la man la déedéet nee na gedd naa fii ma ne mooy fii raybin yéen ñëpp la wax jinneek malaayika ak doomu aadam su fekkee da ngeen a njort ab njort boo xam ni seen xel may na leen xaqiiqa wala seen xel dalal leen bu wér ne lii ma def lépp gisu leen keneen ku ko def ca yéen keneen waxu ko waaye ñu jox ko sunu jaam bi nga xam ne keneen du moom mënta nekk ñaar ba ñett mënta doon keneen muhammad la sallallahu alayhi wa sallam fa atu bi suuratin nee na kon booy ñëw na nga indi beneen saar bu dul alquranul karim indi leen benn suura rek ci suuraam bi mu indi min mislihi bi ni mel noonu waaw waaw wadu na ngeen taxaw nag yaqin na mu defoon moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam woo yàlla waaye yow bu fekkee dangaa fële feneen ak sa beneen téere nee na woo leen shuhada akumu ñooñu nga xam ne ñoo leen seedeel keroog ba nuy wàcce seen téere boobu ak yàlla boobu ko wàcce woon mboolem nag luy preuve na ngeen ko gàdduwaale ndax nit ñi yàlla moom la yàlla woon téereem bi waaye bu nit mënee inventé nag téere bii wala mu am feneen fu mu ko jëlee yàlla nee na ko ñépp génne nit ña gisaat boobu yàlla ak yi téereem min dunillahi te na fexe nag mu bañ a doon allahu bu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquran in kuntumu sadiqina su dee la ngeen di wax dëgg la yàlla ngi woote ca terrain ba nee na keneen kuy bëgg a doon allahu di wax allahu ne gis nga ko indil daal loo xam ca booba allahu bu dul moom bosu muhammad bii day mooy allahu waaye fooy fële itam na nga indi nee na beneen téere bu dul alquran bii waaye na nga joxe preuve ni yow ka nga waxal sa yàlla boobu def na lii yonent gi wax lépp ci lim fa indi woon sallallahu alayhi wa sallam nee na su dee li nga wax dëgg la rek na nga taxaw ca penc ma wane ne kat lii maa wax mi ngi nii bii nag moom muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ñu nga ca aaya ñaar fukkeel ak ñett ñu nga bàyyi ko ñaar fukkeeli aaya ak ñett jëm ca ñaar fukkeeli aaya ak ñeent yàlla ngi wax ni fa in lam tafaalu su ngeen toogee ba giir wanewu leen preuve ne yéenay muhammad wanewu leen preuve ne allahu bu muhammad mooy allahu wanewu leen preuve itam ni téere bii ngeen di wax moom ngeen indi na mooy seen bos biir téere boobu it wane na ni yàlla boobu day budul min dunillahi indi na lépp lu yàlla indi waaye nii la ko indee ngeen teg ci preuve yàlla nee na pare naa pour jaamaarloo fa in lam tafaalu nee na su ngeen toogee giir defu leen ko day walan tafaalu kon de dootu leen ko defati dootu leen ko waxati mënatu leen ko ndax in kuntum sadiqina bu doon la ngeen di woote dëgg la ni yàlla am na bokkaale bu dul moom yàlla nee na maye na giir ñu indi ay preuve yàlla nee na su ngeen ko deful kon dootu leen ko defati mu ngay avertiraat fattaqu naara maa leen sàkk yéen ñëpp yemale leen
yem leen fi ma leen yemloo wa illa ragal leen safara. safara juróom-ñaari ville yu mag a mag la. juróom-ñaari ville yi benn bu ci nekk dana chargé ba fees. safara juróom-ñaari tur yooyu mu am benn araf boo xamante ni turu safara soosu am na ko nekkul ci biir suratul fatihatil kitab. moo tax ku mokkal fatiha yàlla araamal na sa yaram safara jahannama. fattaqu naara na ngeen wattu safara soo xam ne keroog bi nga xamante ni sunu maam Adam yàlla namoon na ngir njabootam juddoo fii ci kaw suuf ci yërmandem la àtte léppam foofu. waaye booba temps Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeram mi ngi teew. yàlla tatagal sunu maam Adama mu dalde sàkku ci barke leer woowu ba ko njuumte ba dalee ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la laxasu yàlla jéggal ko. Iblis malheureusement mook Adama kenn amu ca ndey kenn amu ca baay. chance bi sunu maam Adama am defa na yàlla yaa rabbi xfir lii bi xaqi muhammadan. a keroog laal na point faible mawlaa ci la ni noo xamee kooku mu ne ko ca arash laa seen ba nga ma sàkkee ma gis adresse su kër gi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sama waaja. waaw mawlaa ne ko mooma day loo sàkku ci man njéggal bal naa la. iblis lankat ne ko duma ko mësa ba. gis ngeen jotaay booba safara am na àjjana am na ndax sunu maam Adama lañu mujjee bind te benn waxtu la am. tàkkusaan lañu ko bind dugal ko àjjana lii xew ba noppi ñu dugal ko biir àjjana jox ko kër ga mu dëkk ca. waaye leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo newoon ca moom lu mu laajoon am ko te looloo am ba nëgë nii lu waaye laaj ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox la ko. ba mu amee chance ba kon ndey wàllu ko foofu du baay intermédiaire amu fa. waaye nag xelu doomu aadama dafa yàggay ñëw moo tax yàlla ne xam ngeen li ma bëgg ko mooy ci Seydina Muhammad maa nga ca yow. jant yooyu Iblis amul intermédiaire ndax laxasuwul ca sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam toroxtaa nga ñeel ko. waaye booba safara nga nekk àjjana nga nekk. yàlla mënoon na rek génne ka ca àjjana ba mu ko tegoon. damay fàttali it ni àjjana boobu bokkul ak àjjanay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax àjjanay Seydina Muhammad kenn du fa dugg di génnaat kenn du fa dee ba nu laa suul kon àjjana bu wér la. bayit àjjanay teraanga la woon yàlla xamoon fan la ndax Adama mii fa duggoon dafa dee. sunu maam Adama mi ngi tëdd ci kaw suuf. àjjana googu it jant yi nu toll nekkatul yàlla xam fan la ne. waaye fii yàlla daf ñu fay xamal ni fii kërug nattu la ngir kenn ku ci nekk danga jeexaat say njombe raxasu ci ba set kuy dugg àjjana bale personnalité ngaa doon borom taar ngaa doon borom fulla ngaa doon borom garaat gu màgg ngaa doon. waaye nag daa bokk ci ñi nga xamante ni dañoo jot ci ijaaza yu mag ya mooy diplôme yi gën a am honoré ya ca VIP ba ku faa dem doo doon yaa fus aloo lay àjjana. sang bu tedd bi moo raw weer raw jant boobu leer bu nu faa dem xaj nañ ci ñun ñëpp waaye nag tilim du ci dugg yàlla ko wax. jamono wi nga xamante ni yàlla nangul na ko
dafa jiital nit soppem bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam comme que benn dong la ci mbindaafanam ya bindeew ko mbindunu malaayika bindeew ko mbindunu waaye état bu mu mës a jaar ci àddina yëpp te muy seeni rammu te moom la fa yàlla teg muy rammoom diggante mag ay mbindaafunam yii la xeetu àddina yëpp ba mission bu mujj bi yàlla nu ko firndeel yàlla bàyyi xeñu it ñu bokk ci ay xeetam wa innahu la xaatimul anbiyaai wa imaamil mursalin sallallahu alayhi wa sallam sama waaja ngoog cey sama waaja waay sama waaja dafa ni maam Adama alayhi salaam di nga wàcc ci kaw suuf ndax looloo taxoon ma sàkk la ngir nga jaamu ji ma fa inni jaa'ilun fil ardi xalifa sunu maam Adama mooy xalifa boobu waaye nag mu jël xilaafa bi jagleel ko Adama alayhi salaam moo tax kenn mënul yilif Adama ñay lu mu rëy ca suufu Adama mala lu mu soxor ca suufu Adama te lépp la noo reyndi ngir Adama jinne yiliful Adama malaaka yiliful Adama kon Adama ku kawe la ku for la ca yàlla Iblis ne ko siñe naa dama kaa topp waaye ñàkk na asamaan ñàkk na suuf lan moo ko dese ci xéewal yàq te saa yu jéemee torox saa yu yàqee alku te ci doye di ko laa dëkkee fexeel ba raw ko moom Iblis ba gën koo sell sut ko ba ko fi mu bañ laa tardeel waaye dafa siñe ne moom donte dafa dem safara Adama mi tax mu yàqule du ko ca baax foo mu tibb ci délégation bi te bu bëggee mën a yóbbu yëpp it dana ko def waaye yàlla da ko freiné ne ko daala jox sa wàll ca ñoom yàlla nañ ci yàlla musal yàlla bu nu ci bokk cey attem ba waaye képp koo xam ni rek gis nañ ko mu lay topp gedd naa ko bàyyee naa la ko fa nga jëm ëllëg daa ngeen fa bokk te daa bokk ak yow sa teraanga jooju safara soosu nga xam ne nag Iblis daf koo signé keroog ba nu kaa génnee muy wàcc ci kaw suuf yàlla boole kook Iblis kon xeex baa ngoog danger bi gën a rëy nag mooy ñëwuloo sax ngir xeex ceeb beeg ya ca des yépp yàlla nga la koy yox gratuitement Iblis nag dalaa bàyyeeg moom sa kër tax nga mucc ko te it soo du mooyoo sa boroom ànd ak Iblis mu tos kare loola kon lu jar a bàyyi xel a ngoog yàlla dafa yebal Jibrilu alayhi salaam nekk damal ci malikin may garde buntu safara jahannam nii ka na la jox ca xalwa nga ñëw teg ko fii sama jaam ji ci lay toggee ci lay suturlaawoo léppam muy Adama alayhi salaam Jibril alayhi salaam daal dee dem ca xaasin ca buntu safara jahannama daal di ko laaj ni ko sama borom day moo ma yónni xaasin teral ko waaye tontu ko ne ko lan nga fi soxla mu ne ko nee na nga jox ma as doj ma yóbbu ko jaamam jee mu teg ci kaw suuf ay soxlaam ca la ko wéer xaasin naka xanaa danga xamul li fi am dellul ca mawla subhanahu wa taala ni ka lan la soxla pour ma jox ko tolluwaay gi nga xamante ni moom nga soxla ci doju xal wi laaji ko lan la ci soxla ma jox ko mu dem mu ni ka nee na ma laaj la yow sunu boroom subhanahu wa taala ban donj nga bëgg mu jox ma indi ko fag ma yónni yàlla ni ka demal ni ka mu jox la ci lu tolloog donju tàndarma mu delli wax ka xaasin ni ka bu ma la ko joxee àddina tey lay jeex dootu fi ne suuf si moom dara dootu ko fi xaarati
delluwaatal nga laaj. mu yebalaat ko ni ko demal ni ko na ko jox la tolloog xooxu tàndarma ba ca biir. Jibril alayhi salaam dellu wax ko xaasin jahannam muy malikin. Malik jox ko ba ko Jibril téyee daka yóbbu ca géej ba. bàcc na ko juróom-ñaar fukki yoon ca juróom-ñaari géej ya màgga ya. saa yu ko génnee rek xalwaay gën di yokku. saa yu ko soobee rek mu tel ka mu dali fama dal fël-fëli bi dara mënu koo fay. ba mu motalee liim gi ci la koy sogg indi biir àddina. montagne wi nga xam ne moo njëkk ci kaw suuf te mu bokk ci montagne yi yàlla xam subhanahu wa ta'ala. Seydina Jibril daa teg xalwa ca kawam montagne ba seey ba daal dee pëtëx roofu ca suuf sa amatul fu mu yem xajatul ci kaw suuf mu daal dee delluwaat fa mu jóge woon ca safara jahannama. waaye fa mu ko tegoon dafa daal di exploser ba nëgër nii mu ngay exploser mooy volcan yi moo bàyyi daggiti béton yi ak weñ ya mënula sedd ba ila yawmil qiyaamati day jékki-jékki rek tëf tëfi trace ba la fa bàyyi parce que xajul ci kaw suuf antanu ko donj wa daal dee dellu ca biir safara jahannama fa mu ko tegoon. tàngoor jooju ba nëgër nii mooy volcan yi nekk ci suuf si saa su nekk rek mu nga tàkk saa su nekk rek mën na di tàkk. yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañu yàlla umpale, yàlla nañu yàlla wattu. wallahi lépp danger la. doj woowu nag moo tax boo boole ñax ya taal am na nu moo toll rek dafa tàkk ki tax gi rek daa jékki-jékki na juppet. xool ngeen ni kon sunu lépp safara la. moo noo toggal, moo noo yàqal, moo noo ñewal, moo noo ràbbal yére ya, moo noo bàccal ceeb bi, mooy dawal oto ba, mooy ciment ba ca miir ba. la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. portable bi ma yor safara soosu la dey waaye bu vrai bi original ba xajul ci kaw suuf dafa def demi tour. lañu joxoon Jibril alayhi salaam dafa delluwaat place am. kon yàlla ngi naan foofu aaya bi mu ngi kaa firndeel mu nga naan ñoon fattaqu naara ragal leen safara. dafa globalisé nag allati bii ngeen xam de xam ngeen ko lool waaye nag bële lay wax moo tax mu préciser ko. allati nee na mooy boo xam ni waquuduha naasu boobu nit ñi lay dundee bokkul ak bii de. bii jaamu yàlla la mi ngi sàmm li ko yàlla sant ci kaw suuf rakkaajuwul ba di dal ci kaw kenn yaakaar taal bu tàkk-tàkk di am dogal jiitu lépp loo xam ne songante nag moom mu daan ko. wallaay mooy dëgg. ndox mi kaa fay ndox mi nga xam ne buñ ne safaraango gaaw leen ca ndox ma bokk ko joxoon mu baxal ka ba muy cër-cëri bala nga kaa naan daa xaar mu sedd bàyyiwul dara. yàlla nag nee na waxul bii de. bii dafa ormal doomu aadama teraangay doomu aadama rekk ko tax a jóg loolu loo ko fi téye waaye bee yàlla di wax fattaqu naara ragal leen safara allati bii nga xam ne kon dafa wone gën naa leer ni bokkul ak bii waquuduha naasu nee na boobu nit ñi ñoo koy xamba wal xijaaratu
ah béton yaa ngoogu de ak yi élément am ya ca biir wallaay dëgg la béton bi boo ko fi tasee ñaari yoon rek mu tàkk jumet lay def wa iddat ah yàlla nee na de dama ko préparé tabax naa ko jagle ko pare naa si de lil kaafirina ci képp koo xam ne booleel naa la lépp su may xéewal nga dikk weddi nag suma lépp sa jëmm jooju yi ñëw nag prépare-toi nee na ñeel na xeet yi ni mel ni yàlla buñ ci yàlla boole yàlla buñ ci bokk yàlla buñ ci bokk amin ya allah yàlla nu yàlla wattu safara jahannama bu nu ne safara danoo yaakaar ne safara sii la déedéet wallahi alazim du bii boobu safara xajul ci kaw àddina moo tax amu fi place taatantaanam moo fi ne kon ñu bàyyi ci xel lool xam ne caaxaan xaaruñu de ay dëgg moo noo xaar looloy dëgg bu la fekkee biir bàmmeel sa àddina tukki na yomal xiyam nag moom bu fekkee ngelaw lu neex lii ak lii fi neex lépp fàtte loola yàlla ndekete loolu lépp fii la sa wërsëg yem kon day jar nañu xoolaat alquran mooy ci toppat yàlla subhanahu wa taala di leen wax rek li leenu indi woon ci tafsir di jéggalu yàlla sunuy kàddu moo gën a tuuti ci kàddu yàlla bu màgg bi nga xam ne subhanahu wa taala dara gënu ko màgg waaye firi bi nga xam ne ñu ngi kaa jële ci làkkum arab ba indi ci làkkum olof gayit la nga xamante ni moom lañ ci tële yàlla nu yàlla mottali yërmandeem di sàkku njéggalam it ba benn loraange ba ñu cee fekk la ca baaxit ñu ngi koy ndamoo di ko sant yàlla subhanahu wa taala te xam ne moom mooy kii wax dëgg moom mooy xamal ki nga xam ne xamul woon moom moo ñu yombalal yile kàddu ba ñu mën ko génne ci suñuy làmmeñ di sukk nag di toroxlu di jéggalu di sàkku njéggal di booleeg ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal waaye ñu nga yegg it ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla leer gu yokk ak xéewal di ko wax assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuhu allahumma salli ala sayidina muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim